طاعتي حق سبتوك عليك جمان ما دمت موي دغ حيا ما ngi dund lu tax ngay merloo sa baay لو احتسيت ma الخمر doon naan sàngara وتسكعت في di شوارع daanu ci مكة mbedd Makka yi du tee maay gën a yey ci sama baay seen yàlla yi yow sama jigéen waaye bu ma ne sama jigéen waay ما هذا hé كلكم yéen أولادي ñëpp samay doom ngeen وأنت yow nag moom أمنحك ما تريد toppal li la neex ما تشاء ak li nga bëgg محمد Muhammad def na ci man والسلام ak dal ak jàmm دعه يخرج bàyyi ko mu génn وليلحق بالصبي dem fekki moroomu goneem yooyu tub ليس من أجل bu ko def ngir ñun أشفق على أبي yërëmal sa baay حذيفة انتظر Xuzayfa taxawal تمهل. Xuzayfa defal ndànk إن ابن أخيك يسب sa آلهتنا doomi mbokk mi ngi saaga sunu yàlla yi يرمي آباءنا بالضلالة mi ويفسد ngi naan sunu wajur علينا dina dof te mi ngi yàq sunu doom yi مهلا يا أبا الحكم defal ndànk yow abal xakkam مهلا defal ndànk لو علمته يفسد su ma xamoon ne day yàq عليه duma noppi خير شباب te مكة gunay màkk yi gën a am jom ñoo ko topp وماذا تقول عنا العرب kon lan nga bëgg a wax ci ñun arab yi da ngay wax ne gone Makka yi ñoo ñëw jiite mag ñi قل لي يا أبا Abu طالب Talib كيف تختار السماء nu ngeen di tànne نبيا ab yonent boo xam ne الطعام day lekk ويمشي في di الأسواق wëreelu ci marché yi لقد صبرنا على ابن أخيك mu ngeen lañ طويلا sa يا doomi أبا mbokk lu طالب yàgg Aba Taalib وإننا اليوم tey nag danañ ko نعرض gaaral ay عليه mbir أمورا لعله يقبلها xëy na mu topp ko أو ننازله وإياه wala ñu jëflante ko ak حتى moom يهلك أحد ba kenn الفريقين ci ñun alku إن كان يريد مالا Muhammad su bëggee alal جعلناه أكثرنا ñu def مالا ko mu ëpp ñu alal ñun ñëpp وإن كان يريد su جاها bëggee daraja جعلناه سيدا ñu def ko علينا sunu sang إن كان يريد bu bëggee ملكا nguur ملكناه ñu jox عليه ko nguur gi ba mu doy إن أراد السلطان su bëggee jiite tam أعطيناه مفاتيح mën na jël jaabi kaaba yépp jox ko الآن وقد سمعت ما قالت قريش dégg nga li waa Qurayshin wax يا ابن أخي يا محمد yow sama doomi mbokk mi Muhammad أرى أن تبقي علي وعلى نفسك ndax sa mbir mi doo ko yemale sama diggante ak yow rek ولا تحملني في شيخوختي من الأمر ndax ما doonu لا yërëm أطيق. te bañ maa teg lu ma attanul ndax mag laa ما أعظم محمدا amul ku gën a tedd Muhammad تعرض عليه الدنيا فيأبى koo ويقول xam ne dig nañ la àdduna ak li ci biiram nga يا bañ عم yow sama baay والله لو وضعوا الشمس في يميني bu ñu والقمر tegoon في jant bi ci يساري sama loxo ndejoor teg weer wi ci sama loxo càmm على أن أترك هذا الأمر ما ngir ma bàyyi تركته mbir mii may woote duma ko bàyyi mukk حتى يظهره الله feek yàlla أو jox ma ndigal أهلك دونه baaba ba لقد أوحي إلى رسول yonent الله bi jot na أن ndigal يظهر ci yàlla الدعوة. ngir biral woote bi سنخرج هاتفين بالحق nañ génn nag yuuxu dëgg gi وليسمع العالم na ko àdduna bépp dégg لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله بسم الله نجهر بدعوتنا بسم الله نخرج من الظلمات إلى النور الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله
أتسمعون يا قريش؟ ndax yéen waa Quraysh yéen a ngi may dégg هل تتركون أسافل مكة من أتباع ndax da ngeen di bàyyi xale yu ndaw yi ñuy bokk ci ñi topp Muhammad bay yàq dayoo Kaaba gi waat naa ci ubal dinañu leen lakk ci safara safara suy tàkk safara suy tàkk taalal aar leen yonent yàlla bi تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد ñëw leen ci kanam فرصتنا السانحة للقضاء léegi nag am nañu buntu pour faagaagal leen ñun ñëpp 30 فقط ndax ñoom fanweer dong lañu لا déedéet ليس lu بالكعبة amee ci kaaba gi moom